ku nekk war na am lii góor nga wala ngay jigéen maa ngi lay digal nga am si jaaro yi nga xam ne moom la ñu tuddee jaaro aqiqa nag yomb na ngeen koy gis waaye façon bii ñu koy liggéey du yomb nga di ko gis si bépp sëriñ ndax doomi aadama mu am lu mu làmboo nit boo ko bëggee dimbalee foog nga teg ay mbiram si xam-xam dafa am ñoo xam ne tëju nañ mënuñoo am seen àddina lu si gën a bëri ba dañuy gis ne jafe-jafe bu ñu dund rek beneen a ngi ñëw moo tax tey ñu ñëw da leen wan lii nga xam ne xam-xam la nekk xam-xamu mag ñi lii ngeen gis nii nga xam ne ay nen la yuñ jël teg ko si taal nga xam ne ba tut tojut gis ngeen ko noonu lii nag ay jaaru yu bëri la boo gisee nen yu bëri si biir taal bi jaaru yu bëri la yu ñuy liggéey ak ay nit parce que bu ñu koy liggéey dañ koy liggéey si sa tur ak sa turu yaay ak sa âge bi nga xam ne moom nga am dégg nga ndax bu ñu koy def dañ koy liggéey ak ay turu yàlla nga xam ne nen bi dañ koy def si ay xaatim liggéeyaale ko ak sa tur ak sa sant ak sa âge at yi nga xam ne am nga ko nga xam ne lépp lu ñu si war a liggéey dañ koy liggéey si li lay yokk si li lay ubbi si li lay aar si li lay dimbale si wàllu bayra si li lay dimbale itam si wàllu métier bi nga xam ne yaa ngi si nekk di si yëngatu pour yàlla defal si ay teraanga ay yëkkatukaay ndaxte nit ku nekk rek boo koy ñaanal wala di ko defal dara dafa am foo koy jaar da nga koy jaar si biddiwoom su ko defee incha allahu rabbi ak si rawxaanam bi nga xam ne tey day connecté ak étoile am kooku noonu lépp loo ko defal si loolu rek day yomb sotti moo tax jaaro bi bu ñu koy liggéey incha allahu rabbi bu ñu la ko joxee dañ lay digal tam ne la nga fonk ko bés boo génnee àddina yal na yéex sa doom mën na ko takk wala sa sët nga xam ne jamono juñ toll nii di dund nit ñi ñu ngi jaaxle ci seen yaram da ngay gis koo xam ne day jékki-jékki na catankee sonal ñii làmmañ ñii bët ñii def ñii ay pexe nit ñaa ngi leen di pexeel pour yàqal leen seen liggéey wala pour yàqal leen seen yëngatu wala pour yàqal leen seen yoon wala pour yàqal leen seen sëy kon loolu mu ngi faral di am bu fekkee ne nag yow bëgg nga di am ay yokkute ci sa mbir ay yëkkatiku ci zaahir ak ci baatin lépp loo dugg yàlla da ci def barke ay tànki kanam rek ngay am doo am tànki ginnaaw mukk ak métier boo mënti méccoo nag laa wax moo xam da ngay liggéeyal nit moo xam da ngay liggéeyal su bopp ak lu mu mënti doon yow da ngay gis ne yow yaa ngi jëm ci kanam yaa ngi yëkkatiku te sa mbir nga dox te lépp loo gis ci àddina secret kese la bu sa yaram neexee nga am lu lay aar te itam lu ci gën a neex ci jaaro bi mooy da lay aar ndax man su ma lay jox jaaro bi du ma la jox jaaro bi rek yem ci day ànd ak tam ay sangat yu ma lay joxaale ak ay mbir yoo xam ne si àndaale yoo xam ne du ma ko wax fii waaye bés bu ñu koy liggéeyal dinañ la joxaale loolu ba yow bés boo ko jotee ba commencé takk jaaro bi yow di nga xam ne am na loo àndal loo xam ne àndal loon ak moom te képp ku la liggéey nag laa la wax de man maa leen wax lii tey képp koo xam ne liggéey na la wala mu lay def lu bon wala di la ko yéene day delluwaat si koom ba nga koy gis sa noon yi moom wala ñi nga xam ne lay pexe lu bon wala di la yéene lu bon duñ la gis mukk di la yërëm toujours yaa leen di féetee kaw war a fax naa makkaana aliyan war a fax naa lekk zikk rek pour nag ñun duñu am secret rek jël denc ko bu ñu ko yàlla séddee dinañ ko jël def si nag suñu yittee waxtaan si jàmm yàlla yi képp kum doy nag ba nga jokkoo ak ñun si numéro boobu 76 605 63 19 am na whatsapp ak suñu yeneen numéro yi itam bu ñu jokkoo ak ñun si kàttanu yàlla bañ déggoo fépp foo mënti nekk dañ la ko léegal yónnee la ko te tànki kanam rek nga si am doo si am tànki naaw te da nga xam ne am na lu newoon si yow te nekk woon si yow si kàttanu yàlla kon tey moo taxoon tey li leen ñëw indil leen ko ku ko soxla rek nañ déggoo asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu